parce que amul taxawul. Au nom de quoi? Non, au nom de ce qu'on voit. Et ce qu'on entend. Est-ce que mën naa la mais xaar non. waaw dama bàyyi ma kii parce que xam nga des fois mépris sax dafa am ci affaire bi. parce que man dama seetlu depuis ngeen di wax non dañuy constater ah. dama seetlu depuis ngeen di commencer di kiiwante kenn sax du tudd sa turu morom. te ñun dañu am culture aussi da ngeen koy con. mais tudd naa léegi Ousmane Sonko. waaw mais non defal naa léegi am na koo doon wax léegi. Abbas te defe naa depuis boobu ba léegi maa ngi lay doog a dégg nga tudd Ousmane Sonko. waaw non xaaral rek moom du la tudd doo ko tudd da ngeen di. loolu la ñuy wax sànnante xee gaaruwaale nga jéggal ma ci kàddu gi c'est la réalité dopp boobu ba léegi muy en réalité doomu ndey bi aussi il faut nga jël ko teg ko fële parce que ce qu'on li ñuy constaté. dinaa la wax lu tax mënul nekk. waaw mais xaaral rek. monsieur le maire xaaral doomu ndey bi li may wax man je préfère sukkandiku si li may gis pour ma mën a juger est-ce que ñii ay doomu ndey parce que les action da nga nekkoon anglais action speaks louder than words ah. li ngeen di teg ah. di ko tegante di ko waxante moom la ñu mën a sukkandiku si kii parce que vous êtes des politiques aussi vous pouvez mën ngeen ñu emballer si benn discours boo xam ne vous êtes des politiques da ngeen mën a wax mais dafa am loo xam ne sama doomu ndey bi pour moi taxawul c'est fu mu ne nii extrême wax nga am na benn extrémisme moo fi am entre si ñaari relation yi. ça commence à s'installer comme haine bi am entre le pouvoir et Pastef mi ngi commencé di ñëw côté boobu. parce que on entend quand même des choses yoo xam ne da lay wóor ni xeex bi dafa metti donc mënu leen di xeex ba pare en même temps aussi di ko embellir daal et ñu mën a après finalement chaud et froid bi daf ñuy poser problème pour man on a de la chance ñun Sénégal parce que man j'ai toujours dit et je l'assume moi j'ai toujours dit que Yewwi Askan Wi j'ai toujours dit que Adji Sarr moo ko créé moi j'ai toujours. astafurlah waaw mais bàyyi ma wax ni ma non monsieur le maire nag. non monsieur le maire nag fi jàkkaarloo nag ñun dañuy wax nag dañuy kii. bon man sama conviction personnelle. mooy man dama mës a gëm que ni Adji Sarr moo créé Yewwi Askan Wi. et lii moo koy prouver heureusement que vous n'êtes pas allé plus loin en tout cas une partie parce que yéen bëreet rek. depuis sax bi ñuy déposé liste élection législative bu mu amoon problème ba ñu recalé ñenn ñi y avait eu des accusations ñii ñoo ko tey ñii ñoo ko ñële donc tension bi dafa teel a jóg entre yéen te boo leen nee coalition damay yaakaar ne coalition bi c'est des gens qui ont une même vision wax fa dëgg yàlla te boo leen mën a am même vision loo mënti yekk wala nga wax président Macky Sall il est parvenu à maintenir benn coalition au pouvoir pendant ñaata année pendant 2 mandats quand même pendant 12 ans loolu quand même il faut le faire maintenant yéen demagu leen commencé gu leen depuis commencé wul léegi parce que lii pour man monsieur le maire oui wax nga ñu juridiquement li nga tenir def et tout ça mais óor na ma ni bu problème bi boo leen ko amuloon ak waa Pastef Abass Fall bi du tëb wala keneen ku fay nekk kii lay doon Pastef man loolu laa gëm naa ni xeex bi moom moo retrouvé wu ci institution yi mooy maire yeeg mooy lépp moo fa xeex bi ngeen di xeex ak moo fa kii te ce n'est que le début te benn moment aussi il faut pas que xeex yi nga xam ne moom mooy am entre yéen ñu retrouver ko ci règlement de compte si biir maire yi def ngeen ma lii kii fii la ñu dindi ñun tam ñu ngi leen di xaar côté bële nous on ne vous a pas élu pour que ngeen def loolu te il faut qu'on consomme quand même yenn divergence yi dafa c'est profond c'est pas ay une petite histoire mooy que aujourd'hui c'est une bataille dama daan dégg pouvoir di xeex ak opposition mais maintenant damay dégg opposition di xeex ak opposition plus que pouvoir di xeex ak opposition c'est un constat depuis 3 mois 4 mois les gens ne se battent pas contre président Macky Sall wala benn APR man j'entends même plus ça c'est beaucoup plus Yewwi Askan Wi ñuy xeex seen biir ñii di daxante ñii di kii et on est à 6 mois des élections su fekkee ni noonu la affaire bi demee nous aussi on vous met devant vos responsabilités. mooy que à la limite waru leen woon ànd depuis le début parce que seen ànd bi musul nekk ànd boo xam ne c'est productif par rapport ak avenir bi ngeen bëggal Sénégal yéen a ne Yewwi Askan Wi da ngeen bu gagner ensemble bu gouverner ensemble da ngeen teel a xam nga dafa am waroo ci ay kàddu bañ a juboo ci dara mais c'est profond même sur les propos. dafa am yoo xam ne da ngay dégg que ni ñii nawante wuñu ñii respectante wuñu en tout cas intellectuellement niveau affaire yu cuune affaire lii affaire loolu la ñuy dégg donc quand même nous les Sénégalais je pense que on a beaucoup de chance pour que affaire bi teel a tas maintenant parce que yéen boo leen nekkoon ci pouvoir bi mais doo leen mën a gérer réew mi parce que ay kuy yuy nekk ci benn mbalka la loolooy dëgg donc heureusement que seen Yewwi Askan bi en tout cas une partie bii bokk
parce que mooy parti yi si gën a parce que dafa am solo ñeneen ñi ñu ciy tudd yëpp dafa am solo pour man bu Yewwi Askan Wi dàqee taxawu Sénégal Khalifa Sall ak Barthélémy Dias yëpp ni ñuy attaqué Ousmane Sonko noonu la ñu war a attaqué Habib Sy attaqué ko Déthié Fall attaqué ko ñoom ñëpp parce que exclusion bi c'est tous ces partis là ñoom ñoo ko def pour que nous les Sénégalais ñu xam que ni ñaar ñi mënuñu ànd et moi j'aime bien ñoo xam ne d'accord ñu bokkuñu idéologie bokkuñu jëmukaay jëf ñu dara ñu assumer ko dem kii jaar ne la kii jaar ne il faut que affaire bi doomu ndey yeeg yooyu yëpp ngeen arrêté ko te nga xam ne àndu leen bokku leen vision bokku leen idéologie bokku leen nit bokku leen dara ngeen dem après nit ñi ñooy choisir mais après parce que après affaire ñun du ñu xam nu mu demee daal. mais Der si je peux me permettre avec votre permission parce que